1,9 km. Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Cristoforo Colombo. Italy. Daw si Italy ay. Maa ngi nii dëkku Italie yi gis nga tali nag bind nañ ko ba mu leer Afrique rek lañ dul bind tali yi dégg ngeen wax maa ngi taxaw nii ci ab fë zone 30 la doo daan nga raay nànk bàyyi ko mu yéeg zone 30 nga daw 30 doo daan ñu ngi kam nam zone 30 la code de la route bu ndaw quoi si yoon bi rek zone 30 moom daw 30 rek acca wala ma kooku la daw yow mota la yow 50 nga daw 50 code de la route bu ndaw la quoi si yoon maa ngi nii biir Italie waaw fii moom route 70 la 70 ngay daw fii mënoo fi doublé ligne continue moo fi nekk Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la seconda uscita. Stai entrando in una strada con obbligo di accensione fari. Non dimenticarteli. Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Cristoforo Colombo. via Cristoforo Colombo Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la prima uscita in direzione aeroporto Montichiari, Milano. Alla rotonda prendi la prima uscita in direzione aeroporto Montichiari, Milano. rond-point nag boo si dugg amoo pénalité ngay taxaw ba mu leer na ne mun ngaa dugg nga daal di dugg direction Montichiari aéroport bi côté bee la nekk ñoom li ñuy bind ak fii li fi nekk bokkul de dama lii si kaw gis Montichiari ñu def na le waaw nii la def GPS bi moom da ngay waaw xaw ma GPS bi la xaw ma direction Montichiari aéroport baa ngi nii Per 4 minuti fino all'uscita con canale. voilà tali dimanche la voilà waa nga la ne ñu ngi ñëw
130 lañ fa war a daw mais buy daw 110 la war a daw waaw. prendi la prima uscita. Poi alla rotonda prendi la terza uscita in direzione Brescia, Poncarale. File Kiriam. Alla rotonda prendi la terza uscita in direzione Brescia, Poncarale. Troisième sortie. Direction Brescia. Ma segnale daal di génn. Booy dugg si rond-point doo signalé, booy génn ngay signalé. Yaa ngi jël courbe booy. Fii am na beneen rond-point. Lu naan tir wàññi samay vitesse nekkatuma si autoroute. Alla rotonda prendi la quinta uscita in SPBS 45 bis. Daal di génn ji quatrième sortie. Signale daal di génn. Tra 1,1 km. Alla rotonda prendi la seconda uscita in SPBS
BS 45 bis. Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la seconda uscita. Alla rotonda prendi la seconda uscita in SPBS 45 bis. Nanti yung bagian. Premier Terzen pada diken Cremona Pontevico. Tra 2,3 km. Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Brescia. CPS mau es kena ke langsung. Via 50. Ada 90 ke. Tra 1 chilometro. Alla rotonda prendi la seconda uscita. Poi alla rotonda prendi la prima uscita. Coba di tali tau deh. Dapat tayo motor di sini tali. Tahu nalar. Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Brescia. Poi alla rotonda prendi la prima uscita in via Antonio Gramsci. Jangan. Nah, kita belum kontrolnya nanti. Untuk Romeo. Alla rotonda prendi la prima uscita in via Antonio Gramsci. Tra 1,1 km. Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Antonio Gramsci. Radar. Tienes. Kayak mobil dia kayak mobil. Mobil. Radar. Mer makin kan. Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la seconda uscita.
prendi la seconda Ok. uscita in via Antonio ay Gramsci. kayit mo mat rek ano ko na sa kayit mat mo ni ngi double ay rotondo so ay dito sa tayo wala akong full ka Tra 900 metri. Alla rotonda prendi la prima uscita in STVS 45 bis. ilan na yung double mo Babalanoon naman. tawag mo sa kayit double Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la prima uscita. Alla rotonda prendi la prima uscita in STVS 45 bis. Tra 5,2 km. Esci in direzione Crema. Orzi Nuovi. fii di mooy Italie fu leen neex la ñuy double liñ ko nekk liñ discounté nekk fépp la ñuy double ñoo ko gisandoo Afrique bu ndaw la moo tax africain yi mun fee nekk kon ko la koy double de dem na la koy double de Ak virage bi. virage ak dawal Afrique la ñuy dawal Egg. double woo dawal la soxla Yeah. Allo. Waaw. yaa xaaral ma eggee woo la dañuy xool GP bi fii si téléphone. waaw. waaw dama ne bu ñu eggee ma woo la laa dañuy xool fii kii bi yoon bi. waaw. daa ñëw. Hii. waaw maanaam bu ma eggee léegi woo leen. Saa fayee nga ko. waaw waaye daa dem seeti kii yëpp wala jotoo
sinistra in direzione Crema. Orsi Nuovi. kon liggéey Hmm? kon liggéey nii de la seen sortie yi daan ndaw a ndaw moo tax fii nga mun a réer quoi ak GPS ay sortie yu ndaw lañ lay jamal tali yu ndaw wala espace bi diggante bi fi ngay duggee fi ngay génnee benn Tra 2,7 km. Alla rotonda prendi la seconda uscita in SPBS 668. Tra 1 chilometro. Alla rotonda prendi la seconda uscita. ñaata rond-point lañ romb ne ñaata rond-point lañ romb mooy daa bari waaye moo wane yërëm da ngay kii bronze wu seen dëkk yi mu bëri ay tool dëkk bi yëpp tool la Alla rotonda prendi la seconda uscita in SPBS 668. Crema Tra 900 metri. Alla rotonda prendi la terza uscita. Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la terza uscita. Alla rotonda prendi la terza uscita. terza primo due terza nga door sa signal ma ak lal nag daal di génn tam la 50 la 50 daw Tra 1,8 km. Alla rotonda, prosegui dritto.
wax ne ñoom dañoo dëkk sa àll bi daal ajak jag lañ dëkk dëgg kër yaa ngi fi dëkk Italie bu yaay tool rek yëpp ay espace yu tool la Prosegui dritto. Tra 1,8 chilometri. Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Monsignor Nicostrato Mazzardi. commune fii bind nañ fi de commune maanaam fii mooy commune Veralo ba yow ay baykat lañ village ok ay village waare di toog fii yëpp defoo leen ko 70 fii ngeen def ko 70 fële 70 dafay xaj de affaire kii kay laa moom voyage nag moom oto bi day tàng maa ngi doon hésité taf yi du ma tafee taf yu ñaaw yooyu noonu moom mooy loolu mais Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la seconda uscita. du ñoom temps bi nga ko soxla indi fa di chauffeur gerte école la chauffeur bu jàng dawal la Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Monsignor Nicostrato Mazzardi. Tra 600 metri. Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Gerolamo Rovetta. Fra 300 metri. Alla rotonda prendi la seconda uscita. ay tàng na 30 degré c'est chaud c'est chaud c'est chaud Alla rotonda prendi la seconda uscita in via Gerolamo Rovetta. Italmark supermarché yi ko gën a xam Tra 800 metri. Svolta a sinistra in via Cavour. xanaa sax xew ba
300 metri. Svolta a sinistra. Svolta a sinistra in via Cavour. fan la suuf yàgg nañ ko pare stop oui chauffeur bu bees la de waaw taxaw chauffeur buy jàngal dawal la stop loolu taxawoon nii dañ koy def fa. non fii stop lañ fi def mooy da nga war a taxaw bu fi ñëw moom ni muy taxawee nii noonu nga war a taxawee boobu leer na ne mën ngaa dem comme nii nga daal di dem chauffeur buy jàng dawal day baraaye day 300 metri. baraaye Svolta a destra in via wala Castello. accélération oratorio il fest Svolta a destra in via Castello. fii wala ma jàpp Hai raggiunto la tua destinazione.